mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seeni xibaari météo ay niir yu takku yu ànd ak dëndu mën a jur ay taw la ñuy négandiku ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi waaye côté penku waaye nag li des ci réew mi ay niir lañ fa nar a nemmeeku mbokk yi incha allah ëllëg ci alxames bu ñu ci yegsee ba tey niir yooyu ànd ak dëndu te mën a jur ay taw la ñuy wéy di négandiku ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum bi yëpp diggante Ziguinchor naka noonu dem ba ci Kédougou li des ci réew mi dinañ am tuuti naaj ak ay niir mbokk yi ñu xool suñu nataal image satellitale ak niir yoo xam ni ba tey mi ngi woy di ëpp di gën a bëri ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi waaye nag mën a dem ba laal digg réew mi mbokk yi alizé mousson bi nga xam ni mi ngi woy di dugg si muy ngelaw bu ànd ak guus boobu mi ngi woy di dugg si bu baax ci réew mi daal di ko jaar ci côté bët saalum réew mi waaye nag daañu am léegi-léegi ay peex moo xam ne mi ngi jóge ci géej bi ñu koy woowee alizé daal di ëpp bu baax li nga xam ne mooy dëkk yi ñu fare ci peegu géej bi mbokk yi si wàllum température yu jàpp guddi gi ba ci suba teel bi fu mu nar a gën a sedd guddi gi ci diggante Mbuur la Jurbel naka noonu ba ci Kaffrine ak dëkk yi nga xam ñoo fare ca côté ci bët Saalum yëpp ndax foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent waaye fu mu nar a gën a tàng guddi gi ci diggante Podor la jàpp Matam ndax foofu ñoo ngi xaarandi itam 20 degré ak juróom-ñeent 20 degré ak juróom-ñaar jàpp 20 degré ak juróom-benn diggante dëkk yi nga xam ñoo nekk ci bët gànnaar réew mi ba ci digg réew mi naka noonu ba ci Tambacounda incha allah ëllëg ci alxames bi nañ leen ko waxee woon sànq ay niir yu takku yu mën a indi ànd ak ay taw ak ay dënnu mbokk yi ci loolu ca bët Saalum répp la Ziguinchor Sédhiou Kolda naka noonu ba ci Kédougou ak ay température yoo xam ne mi ngi fare diggante 20 degré ak juróom waaye 20 degré ak ñeent ñu am ko diggante Ziguinchor naka noonu ba ci Ndakaaru maanaam ci côté peegu géej bi 20 degré ak juróom ñu am ko ba ci 20 degré ak juróom-ñaar dëkk yi nga xam ñu nekk si digg réew mi yëpp la waaye nag fi mu nar a gën a tàng mbokk yi bëccëg bi ca Podor la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent muy tàngoor boo xam ne dina xaw bëri tuuti waaye nag liñ leen ko waxee woon itam li des ci réew mi yëpp mbokk yi ay niir la yoo xam ni dinañ am tuuti yemamaay waaye nag daal di ànd ak naaj. mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko waaye xibaar yi mi ngi wéy di am ba tey ci li nga xam ne mooy suñu ay xarala yees ñu leen ñaan a guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf